nag jàmm ila Touba moom la yéen kaay yu bari xëye tey njiitu réew mi Macky Sall ma nga ca Touba Mbacké démb la diisoog xalif général des Mourides Walf Quotidien jot na fa amal tàggatu ndax xamal na xalif bi ne déwén incha allah keneen moo fa fas yéene dem ca Touba Mbacké ci turu njiitu réewum Sénégal njiitu réew Macky Sall ne jeexal na ci bopp réew mi la mu diggee woon def na ko atum 2024 du ca mun a dagaan baatu askan wi Walf Quotidien ci kàddoom yooyu le xalif général des Mourides jot na ko ca jaajëfal yéen kaay bi di l'Observateur ne discours bu daw yaram moom la amal démb ca Touba Mbacké moom jiitu réew mi Macky Sall discours tàggatoo lay doon ndax xamal na xalif bi ne ëllëg ak jàmm maanaam déwén ci màggalu 2024 keneen moo fas yéene yóbbu délégation nguur gi foofee ca Touba Mbacké waaye nag du doon moom jiitu réew mi Macky Sall yéen cabinet ca Touba Mbacké googule ak dalal gañ ko fa dalal l'Observateur xuus na ca yéen cabinet di las ne adieu bokk na ci kaddu tàggatoo goo xamante ne xalif général des Mourides daanaka taataan na ko démb ca njiitu réew mi Macky Sall mi xamal xalif bi ne tàggoo na ci boppu réew mi xamal ko itamit ne bëgg na ëllëg ka koy wutu ci boppu réew mi bu mu war mukk Sénégal njiitu réew Macky Sall moo ni waxee Serigne Mountakha Bassirou Mbacké jot na rafetlu ay kàddoom ñaanal na ko mu ngi ci yéen kabi di las yéen kabi di Le Quotidien njiitu réew mi Macky Sall ca Touba Mbacké cant ak tàggatoo la fa amal bokk na ci wax ne bu fekkee ne itamit doonatul président ci atum 2024 la ko dese ci nguuram dina fexe ba taxaw askan wi ngir sàmm seen kaaraange ak seen moomel Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké wax na ci googu lépp ngan jot naa yëkkati ay kaddu ci turu xalif bi ñaanal nañu njiitu réew mi Macky Sall yéen kabi di Sud Quotidien lu aju ci tolluwaay réew mi jur na waxtaan gu yaatu ca Touba Mbacké njiitu réew Macky Sall sas na kilifa diine yi rawatina xalif général des Mourides ñu fexe ba ñaanal réew mi réewum Sénégal am jàmm waaye nag njiitu réew Macky Sall ne la ko dese ci bopp réew mi dina saytu ak yelleefu doomi aadama bokk na ci fexe ba askan wi ne ci kaaraange gu mot sëkk ak seen i moomel bokk na ci kaddub tàggato yoo xamante ne jot na ko yëkkati ca Touba Mbacké yéen kabi di Le Peuple Quotidien génnagul Touba njiitu réew Macky Sall ak Serigne Mountakha Bassirou Mbacké nganam googe ca Touba xamal na xalif bi ne ka koy wutu ëllëg incha allah ci bopp réew mi nañ jàpp ne kooke moo fas yéene dem ci turu gouvernement bi ak ci turu nguur gi foofee ca Touba niki màggalu 2024 ndax dootul doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 njiitu réew Macky Sall moo ni waxee xamal itamit ne ka koy wutu ëllëg ci bopp réew mi ngelawaay bu mu war Sénégal bokk na ci ne dina taxaw réew mi lu ko desee ci mandam ci wàllu sàmm li nga xamante ne mooy moomeelu askan wi ak seen kaaraange njiitu réew mi Macky Sall kaddu yam mu yëkkati bokk na ci la mu jot a investir ca Touba Mbacké jot nañ ko fa waxtaanee yéen kabi di Tribune ci jamono joo xamante ne njiitu réew Macky Sall ma ngay tàggoo ca Touba jamono jooje Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp ma nga fa woon jot naa diisoo xalif général des Mourides sàkku na ay ñaan ngir xalif bi mun koo ñaanal mu mun a gagné ci élection présidentielle yu 2024 Bougane Gueye Dany ne am na ay ñaan yu bawoo ci Serigne Mountakha jëm ci moom bu ñu sukkandikoo ci l'évidence moom njiital gëm sa bopp yéen kabi di l'évidence xëy duñu dégtal société civile ña ngay dox tànk jàmm la leen yitteel mooy ñañu duppee ay détenus politique ñi nga xam dañoo wone seen pété wala wax lu waxuwul ci wàllu politique ba tax ñu teg leen loxo ñooñe nañ leen may afia ñu génn kaso bokk na ci càkkuteefu société civile waaye mel na ni Pastef dañ ko tànqamlu ne ànduñ ci benn yoon nañu bàyyi ñëpp ñu génn ci kaso bi warta am tànneef gannaaw bi nga xamante ne société civile sàkku na ci Guy Marius Sagna ak Fatima Mbeng ngir ñu tànn lu toll ci téeméeri détenu politique ñu mun leen a libéré gum ñu am afia loole nag la Pastef ne duñ ko jëfee ay ñooñu Ousmane Sonko fa ñu tegoon seen tànk teggi wuñ ko yéen kaabi di yor gi xëy duñu dégtal rëbës ñafa caabi féete ginnaaw doon ay détenu politique ak ñeneen seen waajur jafe-jafe ya ñuy dund ngir mun a diisoog ñoom mun leen a gis moom la yéen kaabi di yor gi xëyee yéen kaabi di Walf Quotidien bu xëyee mun naa dem ca Touba Mbacké jël yoonu Touba ila Touba moom Cheikh Bara Ndiaye mi am afiya démb am na baay bi négandiku génne nañ ko ci kaso bi gannaaw ay weer foofe ca kaso gi ba noone muy amal xiifalu ñaxtu lottoon lool ba ne woon ci lalu hôpital moom Cheikh Bara Ndiaye mujjee na ñibbi këram démb yéen kaabi di réew mi quotidien kii di Mouhamadou du mujjee ñibbi këram ndax keneen la ko xamante ne jot nañ ko teg loxo ci mbirum immigration clandestine am ñoo xamante ne def leen a nax njuy leen ñeenti doomu Sénégal yu bëggoon a dem ca Angleterre waaja mujjee leen nax ba mujjee leen gaareloo ca Ghana gañu ne te jotuñoo yegg ca Angleterre la mu njuuj njaaj ci ñoom ci wàllu koppar toll na ci
ci fukki million ak juróom yéen kabi di stade xëy di ñu dégtal liste gañuy xaar te mu war a tukkee ci Aliou Cissé mi tàggat équipe nationale Sénégal Algérie match goge li ci des bareetul ba tax na gaynde yi cay football dañ ci gindeeku mu ngi ci yéen kabi di stade yéen kabi di suñu lamb mu ngi ñu dégtal Gambie ak audience gañu ne kay tëgg combat Ama Baldé Modou Lo Tapha Tine Eumeu Sène promoteur ba dina jàkkaarloo ko Adama Barrow waxtaan war a dox ci ñoom ci super ndaje goo xamante ne dañ ko fa amal foofee nga xamante ne mooy ca Gambie ngir waajal saison gi ñu jëm yéen kabi di l'Observateur xëye lu doy waar ab jaaykatu mayga moo fat xaritam ci loo xamante ne daanaka jaru ko paaka la jël dal di ko rendi xatet xaaju guddi la def loole ca wetu maygaam foofee ca Kolda